ci jàmm waaye it ñaanoon suñu borom mu may ñu ba ñu teewee gàmmu bii nga xam ne moo tax ñu dajawaat fi tey di ko waajal kon loolu rek war naa tax ñun ñëpp ñu sant suñu borom ci xéewal googu nga xam ne defal nañu ko te defaluñu ko lenn nag lu ko jar képp ku fi teew rek bu ñu sañoon le 15 novembre nekk suba ndax moo yitte nit ñi yitte bu toll noonu nag yàlla xéewal ko jaxaay kon bu jotee ñun li ñu waral administration moo ñu taxaw tem fexe ba ku ci nekk ci ñun li la war nga def ko def ba sax lu ëpp sa bëgg-bëgg wala sa mën-mën moo tax tey ñu woote réunion bi ne nañu waxtaanee gàmmu boobu nga xam ne moom la ñëpp di xaar yàlla dogal nag teg ko ci loxo suñu kilifa gi muy Baye Amadou Camara nii nag laa bëgg ñu tëralee waxtaan bi mooy dañuy jox comité d'organisation mu ñëw ci bëgg-bëggam ak ci yéeneem ak ci xaar attente yi nga xam ne moom lay xaar képp koo xam ne rek teew na fi donte bind nañu kayit nag dëxuñ ko ci mais dafay baax ñu wax ko ci làmmee nit ñi dégg mu gën a leer ci bopp ñëpp ñoom suñu paree service yi ku ci nekk li nga xam ne sa wàll la di nga indi sa contribution indi sa yéene aussi indi sa bëgg-bëgg lépp rek fexe ba gàmmu bi niñ ko bëggee pour mu am réussite ñu fexe ku ci nekk def li nga xam ne moo la war ba mu am réussite noonu daal kilifa gi laa bëgg a doxalee waxtaan bi bu dee am na yeneen observation nag wala leneen loo leen bëgg mu doxee noonu te jot ma koo wax ci biir réunion bi rek boo ko indee rek ñu waxtaane ko incha allah xaw ma nag comité d'organisation bi kan mooy jël kàddu wala. Religieux et coutumiers, chers partenaires et membres de la communauté de Jaxaay. Mesdames et messieurs, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. C'est avec un profond respect et une grande fierté que nous prenons la parole aujourd'hui à l'occasion de ce comité local de développement consacré à la préparation du Gamou annuel de Jaxaay. Cet événement, au-delà d'une dimension spirituelle, demeure un symbole fort de cohésion, de solidarité et d'unité communautaire. Le Gamou, c'est d'abord un rassemblement autour des enseignements du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, paix et salut sur lui. Un moment de foi où la fraternité et l'unicité se conjuguent pour inspirer nos actions au quotidien. Mais c'est aussi une belle illustration de ce que nous pouvons faire lorsque nous travaillons ensemble, main dans la main, dans le respect et dans la concertation. Cette année, notre ambition de ce Gamou est de le faire un événement beaucoup plus organisé, inclusif et exemplaire. Par cela, ça doit se passer par une bonne coordination, une gestion rigoureuse et surtout la participation des acteurs institutionnels, religieux, associatifs et communautaires. On aimerait que chaque jeune se voit à travers ce Gamou qui est une vitrine de Jaxaay. Pour terminer, on remercie toute l'assistance pour votre aimable attention. Merci, je vous remercie. Alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñu teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ Ahmadul Khalil Baye Amadou Camara waaye ñu ngi jël suñu nuyoo di ko jox ñi nga xam ni moo fi teewal tey le président de la République teewal fi le gouvernement, disons l'État du Sénégal, madame le préfet. di nuyu
tous les chefs de service ici présents di sant yàlla ñu fi dajalewaatee encore une fois gàmmu Jaxaay mi ngi bëgg a am bés te yàlla mi ñuy boole fii ñu fi daje dans le cadre de ce CRD, n'est-ce pas, pour di jàngat mbir mi di jël ay mesures pour que le gàmmu soit un succès, pour que les pèlerins qui feront le déplacement ak ñi fi fekk si que tous soient dans les meilleures conditions. ci loolu ñu ngi sant yàlla ci taxawaayu autorité administrative, notamment madame le préfet. Madame le préfet ñu ngi jël nuyoo sëriñ bi Baye Amadou Camara di ko teg sa loxo maanaam nuyul ñu le chef de l'État son excellence Bassirou Diakhar Faye, chef de l'État. Nuyoo également jëmale ci son premier ministre monsieur Ousmane Sonko et l'ensemble des membres du gouvernement. su ko defee kàddu yi yëkkati nii dafa mel ni rek dañuy def l'expression des besoins. Bien entendu, vous avez avec vous sous vos yeux, n'est-ce pas, l'imprimé que nous avons adressé à tous les chefs de service ici présents. waaye comme ni ko préfet waxee dafay baax nit ñi bamtuwaat ko fii mu nekk loo xam ne dafay am solo. kon ñuy fàttali ni gàmmu 2025 bi la gàmmu Jaxaay. gàmmu Jaxaay nag c'est parce que Jaxaay lay amee gàmmu Jaxaay parce que njiit bi di Baye Amadou Camara waa Jaxaay la waaye gàmmu bi gàmmu waa Jaxaay la. gàmmu département de Kër Massar gàmmu la boo xam ni am na une dimension internationale ndax saa yu si tollee dafa am ñuy jóge si sous-région bi Mauritanie Mali Gambie Guinée dafa am ñuy jóge à l'étranger ñu fekk si gàmmu gi kon gàmmu gi dafa dépasser le périmètre de Jaxaay dont ni l'adresse c'est Jaxaay, comme je dis tantôt, parce que ça se tient à Jaxaay et celui qui est à l'initiative, notamment le marabout Baye Amadou Camara, est à Jaxaay. di wax rek ni bu weesoo ñi dëkkee Jaxaay, les populations locales, ñi dëkkee dans le département, dafa am ay junni nit yu jógee feneen comme ni ko waxee ay gox yi fasantikoo ñëw di fekke si gàmmu bi ba tax na matuwaay yi jël ajul rek ci jour gàmmu gi ay jours avant gàmmu gi ay jours après gàmmu gi dañu am ay matuwaay yoo xam ne dañu koy jël ci bis bu tedd bi yi nga xam ne macha allahu taala bokk na ci liy defar gàmmu gi ma ziyaara leen bu baax ñaan Mawlaana tabaaraka wa taala yàlla defal leen jàmm ba yéene gi nga xam ne am ngeen ko ci bisub Seydina Muhammad bii ñu dëgmal kenn ku nekk ci ñun li nga nar yàlla may la kàttan boo ko àggalee jiital ci nuyoo beeg ziar bi ki nga xam ne ci moom laay tàmbalee mujjee ci moom muy Baye Amadou Camara mi nga xam ne yiwu réew wi moom moo ñu ko fàggul ndax moo ñu may possibilité ngir ñu mën a def ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nuyu itam sous-préfet muy madame Rokhaya Diouf ñu nuyu ko ziyaara ko ñaan yàlla mu taxaw ko muy ku baax di koo xam ne bi mu ñëwee ba léegi wàññiwul dafa yokk nuyu monsieur le commissaire ñu ziyaara ko baax commissaire Ndiaye nuyu itam premier adjoint au maire ak mboolem service yu fi nekk yépp damaa jàngul mënuma liir waaye su ma sañoon ku nekk damay liir sa tur mën koo tudd wala ma liir sa tabaarakallaahu service bi nga xam ne moom moo la fi indi di nuyu
Adja Ami Dia ñu ziar ko. moom mooy le 12 novembre incha allah waaw ñoom aussi ñu gis taxawaay bi nga xam ne ñoo ko ciy am waaye loolu yëpp dañoo firndeel seen cofeel ak seen mbëggeel jëmale ko ci sëñ bi lii Oustaz wax baax na ñu faram fàccee nit ñi bañ a jàpp ne gàmmu bi jour samedi bi kese la agenda bi dafa war a fës ñëpp xam ko rendez-vous presse bi xaw ma ne dañ ko maintenir wala déet mais dañ ko war a wax nit ñi xam ko ak jour bi nga xam ne moom lañ ko programme si c'est maintenu le 2 novembre waaw boobu dafa baax nit ñi xam ko service technique yi fi nekk aussi xam ko ñi nga xam ne war nañu jël accompagner ñu xam ko à l'avance moo gën ñu xaar ba réunion passe muy dabaatal loolu donc le 2 novembre lañ jàpp randonnée pédestre bi à ma connaissance nag jotaguma la requête ba ñu mën a fixer l'itinéraire en relation avec les forces de défense et de sécurité ak les autres services yi nga xam ne dañuy accompagner ci randonnée pédestre bi ndax xam naa ne Oustaz moom ci ambulance ba day mujjee. ci service yi fii yëpp ci Jaxaay ñu ngi nuyu également suñu yeneen services yi ñu am yi ñëw fii pour des activités également spécifiques par rapport à l'événement. Donc pour li concerne police dama koy def ci ay pàcc parce que événement bi biñ ma ko waxee envoyé ma kii bi arrêté bi ak bi ma ñëwee ak liñ fi visionné également am na un peu de différence bu nga xam ne nii liñ ko jàppee woon ak liñ ko war a jàppee am na lu ci changé. li tax may wax loolu mooy ñun nous sommes des forces de défense et de sécurité te fépp fu ay nit di dajaloo muy ñu li ñuy wax regroupement des personnes que ça soit du point de vue religieux wala lu ma di doon encadrement bi ñu la war mooy li ñuy wax le service d'ordre. Donc vu l'ampleur de l'événement ak sa dimension également internationale comme ni ñu ko waxee puisque am na ñoo xam ne nii dañuy jógee fu nga xam ne nii pratiquement du Sénégal ay Mauritanie ak yeneen ak yeneen donc sécurité boobu warut a doon lu ñuy caaxaane surtout ñëw rek def benn affaire quoi ñun lépp lu ñuy liggéey surtout dans le cadre de ce service d'ordre day laaj une planification opérationnelle avant l'événement, pendant l'événement et après l'événement. Donc yooyu ñu bàyyiwaale ci xel te xam ne lépp liñ ci war a def ak dimension bu ñu ci war a ak dimension bu mu tolloon ak fu ñu ci war a jël nombre d'éléments on n'hésitera pas à vous le dire par rapport à ça parce que yéenay def seen i demande par rapport à ça ñun on va soumettre ça également à l'autorité pour la satisfaction parce que gàmmu gi comme li ko madame le préfet waxee su réussir Jaxaay yëpp moo réussir su fekkee ne nii am na ay dëng wala ay quoi aussi on indexe les autorités premièrement le sous-préfet deuxièmement ces services collaborateurs donc ñun ñëpp que ça soit la police que ça soit les sapeurs-pompiers que ça soit les autres services le médecin chef de district ku ci nekk na ngay war a fexe ba liñ la ci sas nga bay ko. beneen élément bi may daaneele pour ne pas tirer en longueur mooy par rapport ak thème bi aussi lu am solo la parce que jamono bi ñu toll ak ci ñu jógee nit ñi war nañoo xoolaat comme ni ko sëñ bi waxee quoi taxawaay yi quoi xool li nga war a jariñ sa réew te bañ a xool li la sa réew war a jariñ. maa ngi nuyu ku nekk sa tur sa sant di jiital nuyu madame le préfet ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay sëñ Baye Am ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay monsieur le maire ñu ngi lay nuyu di la ziar sama collègue yi fi nekk les chefs de service maa ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay. waaw man maay agent du jeune Pape Gora Pouy représentant le commandant de la sous-brigade des jeunes de Kër Massar adjudant Diao adjudant chef Diao. ci bés bi nag bon service des jeunes pare na pour accompagner leen pour la réussite de cette journée dina jël matuwaay yëpp d'autant plus ñoo ngi ci benn contexte yi nga xam ne umpul kenn fii am Jaxaay mu ngi enregistré première cas fièvre de la vallée du Rif
mu nekk nag loo xam ne il va falloir ñu jël suñuy matuwaay côté sensibilisation puisque service d'hygiène prévention la fay lay ëpp lu muy gérer la prévention léegi nag ci domaine yëpp yi nga xam ne moo am importance pour que maladie bi dugg ci mu bañ a law il va falloir que ñu respecter les mesures d'hygiène au moins. En plus service de l'élevage dina ci jox jéego bu am solo mooy inspection des viandes luñ ko mënee comme oustaz moom yor kàddu gi dinañ profiter de cette occasion pour que ñu bàyyi la message bi nga véhiculer ko mooy bépp mala bi nga xam ni yéen ngi ko nar a abattre ñu fexe de sorte que service de l'élevage def inspection post-mortem ante-mortem bu fekkee ni mën na ne ñu def ko dinañu dimbali à ce que feebar bi nga xam ni kat dugg na sunum réew région de Dakar ba fii Jaxaay kii à Kër Massar ñu mën a xeex ak moom côté comme feebar bi dañ ni moustique da koy joxe mooy yoo bi dina ko joxe en plus mën nañu am contamination aussi côté animal bi li jëm ci wàllum yoo bi saupoudrage boobu ngeen demandé dinañ ci taxaw parce que dinañ cee taxaw saupoudrer de sorte que bu fekkee ni feebar bi dafa nar a jóge ci yoo bi jëm ci nit ñi incha allah ñu def barrage bi. rek liñ ci daan def ndax sànq oustaz wax na dañuy circoncis ay xale foofu te circoncision bi ñu ngi koy defee ci poste de santé bi dinañ leen accueillir comme nañ koy defee à chaque année ambulance bi aussi dinañ ko mettre ci seen disposition pour bëgg te ren aussi am na luñ ci yokk parce que dafa am association nationale des infirmiers d'État du Sénégal ñoom aussi ba ma leen waxee démb gàmmu gi ñu leen tey damay ñëw ci CRD bi ñoom ñu wax ni dañuy participer ci ren incha allah dañuy ñëw ak équipe bi bu ñu ñëwee dinañ accompagner ñiy def consultation yi dinañ fa defaale dépistage diabète dinañ fa aussi defaale dépistage cholestérol ku ne xam na ni cholestérol ak diabète dafa sonal nit ñi te cholestérol day indi feebar yu bare bare dinañ ci jàpp dinañ defaale aussi tente aussi pour ñàkk vaccination HPV pour xale yi contre cancer du col de l'utérus ku ne xam na ni mois bi ñu ngi octobre rose ñëpp a ngi def dépistage ñëpp a ngi sensibiliser ñuy wax ni lu tax ñu wax octobre rose parce que feebar bi suñ ci ciblé feebar yooyu jigéen lay daal moo tax muy cancer du col de l'utérus ak cancer du sein te li ñuy wax ci cancer dafa nekk benn bi nga xam ne muy col de l'utérus mën nañ ko fi jëlee ndax am na ci dëkk yi nga xam ne ci àdduna bi cancer du col de l'utérus amatu fa liñ ci njëkk a def mooy prévention dépistage naam prévention la soxla nañ ko ci mais vaccination bi lañ ci gën a accentuer parce que vaccination mooy prévention bi njëkk muy suñu doom yi ñi nga xam ne dañu am 9 ans jàpp 14 ans kon ñun ñi nga xam ne ñooy yaay yi ñooy mag ñi ñun vaccination wees na ñu jàppale suñu doom yi parce que buñ leen ñàkkee dépistage bi ñuy def amaana ñoom duñ leen ci fekk bu boobaa incha allah bëgg nañu yaay yëpp ngi ji. bi ma ñëwee nee na ma jàllale nuyoo ñun ñi nga xamante ne moo ñu concerné surtout si gàmmu gi mooy bois de chauffe parce que ñu ko imam waxee sànq yaakaar naa ni gàmmu gi gàmmu gu mag la mën naa wax ni sa man bi mooy sama 3e fois may assister CRD bi donc li ñu war si gàmmu gi mooy wax waa comité d'organisation bi plus rapidement possible ñu bind une demande de bois de chauffe. Bois de chauffe bi nag bu ngeen xoolee fii Dakar amul bois de chauffe. Bois de chauffe bi si zone d'exploitation rek lañ ko mën a amee. moo tax demande bi nu mu gën a gaawee bu ngeen ko bindee jox ko commandant moom dina ko jàllale si kaw parce que directeur des eaux et forêts moom rek moo habilité pour ngeen mën a am bois de chauffe à titre gratuit. moo ci adéquat am na personnel bu ñu déplacé woon avant pendant et après am na ay bag yu 660 litres yu ñu fa tegoon oto bi tamit mi ngi doon ramasser le matin et l'après-midi je crois que noonu dispositif boobu lañ fa tegoon dañ ko jéem a améliorer nag bu fekkee jour de setal bi aussi dinañ am benn personnel bu ñu fa déployer pour ak oto pour mu ramasser ordures yi nekk foofu bu soobee yàlla di ngeen am satisfaction ci ñoom ci yéen bu soobee yàlla incha allah. waaye di nuyu suñu sëriñ Baye Amadou Camara
teg ci nag suñu kilifa yi nga xam ne fu ñu tourné gis leen mu di sous-préfet Soxna Rokhaya Ciss ak suñu commissaire Ndiaye ñu leen di nuyu bu baax di nuyu it représentant maire di monsieur Dar ñun dey ay taalibe lañ rek noonu lañu mën a waxee ba tax na ñun ci bés bi li nga xam ni ñun dañ koy def mu di reboisement ñun ñu bëgg ci amal reboisement boo xamante ni cocotier kese la ñuy reboiser li tax ñu bëgg ko defi cocotier jëlee ko fi nga xamante ni fa la accueil bi di tàmbalee jëm kër Baye Am ak bayal ba fa nekk pour tey jii ci benn at wala ñaari at képp kuy jaarati foofu boo fa jaaree di nga xam ni foofu am na beneen xar kanam ndax cocotier ku ko xam-xam ni plante ornementale la waaye it mu amit beneen njariñ mooy doom ya ca nar a jurit ñeneen di ko jëfandikoo it tey mu jugee it ci xadara bi ndax xadara bi moo koy mbébét ñu ànd ceeg taalibe yëpp ànd ceeg eaux et forêt mi nga xamante ni nee na moom it dina indi 50 ombragés ñu boole ko ñun 60 ba 80 cocotiers incha allah di ci woo ñëpp. benn otoom buy jar 50 millions su ma juumul moom la jaay te bi mu koy jaay boobu lépp gàmm gi jot na mat na boobu gàmm gi lépp mat na ndax bi ñu nee suba la gàmm gi la ko jaay boobu lépp gàmm gi mat na pour nga xam ne moom bu bisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee day miraas boppam def ci dayoo gàmm gi nag moo toll noonu gàmm gi la 15 novembre la waaye le 9 novembre lay tàmbali ndax le 9 novembre muy dimanche mooy set setal général bi ñuy def nga xam ne moom Baye Amadou Camara mooy wàccal boppam monsieur le maire daaw ñëw na ci simmeeku moom itam nekk ci set setal mu nekk set setal boo xam ne dañu koy def mu tàmbalee foofa ca xadara ba jëm fi nga xamante ne nii moom mooy marché marti moom mooy génnal boppam ak taalibe mi ak ku mu am daaw ay ree sax dafa maa jàpp ndax am na ay gan yoo xam ne bitim réew la ñu jógee ñëw teg seeni bagage noppaleegu ñu bàyyi am ne leen jóg leen set setal ba ma ne ko bàyyi déet gan ganale mu ne waaw mais du ma leen bàyyi ci kër gi ñuy nelaw nañ àndandoo setal dëkk bi kon loolu le 9 novembre lay doon le 10 novembre nekk lundi mooy nekk journée alquran bi nga xam ne daara ji nga xam ne moom la ubbi muy internat gratuit day génnee xale yi ci ndigalu Oustaz Cissé ñu toog tàmbalee tari alquranu karim loolu le 10 novembre lay doon di lundi mardi la 11 novembre incha allahu taala mooy journée xasida ndax moom ci ki mu jox ko muy bàyyi Seex al Islam bind na lu ne way na ci lu ne tagg na yonent bi bàkk na yàlla tagg na sëriñam Seydina Cheikh waaye wax na ba wax situation citoyen naka la war a dundee ci réew loolu mardi lay nekk le 11 novembre mercredi incha allahu taala le 12 novembre mooy journée bi nga xam ne moom la jagleel Baye Fall yi waaye ba am lan la du taalibe Baye du tiijaan du taalibe Seex al Islam bokkul ci fay waaye bu ni mercredi bi taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall yi Baye Fall yi ñoom la ko jagleel mu nekk àllarbay maam Cheikh Ibrahima Fall ñu fas yéenee toog zikar di wax laa ilaaha illallaah Fall ba guddi jot ñu reer bernde kenn ku ci nekk ñu ñaanalante jeudi incha allahu taala mooy le 13 novembre mooy koobaa nag yi ki doon bind lii am na fu mu juumee ndax 70 nag la def déedéet nag yi 100 la waaw 100 la mbonaata xam la ci dégg ba nag moom mii nóor ba ca ban ba man mii toog bàyyi di woo pël bi di waxaaleeg moom pël bi di ñu wax ay nag ñuy kii téeméeri nag ci gàmm gi yoo xam ne daaw 33 nag la ñu génnee tas ko ci commune bi 33 la ñu génnee tas ko ci commune bi la ñu génnee ba am ku baax Soxna Rokhaya nag yi ñuy tas ci commune bi xam nga fan la jóge gàmmu gi day jot ma ut samay gani bopp bàyyi na ma oustaz ma ne ko mu ne ma bàyyil ma yónnee la mana première bi bàyyi ñaari bool la ma yónnee ñaari bool yi la ma yónnee maag samay gan mu yónnee ma ko añ ak reer deuxième bi bàyyi yónnee ma mën a añ mën a reer troisième bi bàyyi yónnee ma nag ak li koy togg ne ma oustaz joxal sa waa kër ñu togg ngir sa gan ya fay nekk ba guddi jot ñu àndandoo ñëw quatrième bi bàyyi ne ma oustaz loolu ma la defal nga yaakaar ne su ma ko tasoon ci commune bi dina garaaw de ma ne ko waa bàyyi loolu dina diis ne mu ne bàyyi ñu def ko mu tàmbalee kenn ku nekk da lay yónnee nag ceeb diwlin soble pomme de terre ak enveloppe ne la toggoon
préparé woon na sax pour bu dee eaux et forêt matt yi ñu indi doy na mu yónnee wàllam na matt noonu la ko defee daaw 33 la woon ren incha allahu taala 70 yi ngeen bind nii moom la ñu bëgg a tas ci commune bi bokkut ak nag taalibeem yi engagé wu nag yi ñu koy jox wëllëreem yi nga xam ne moo leen doon ñaanal ba ñoom ñu gis seen bopp nag yi ñu koy jox moom saa yi mooy moom yi muy jënd ci propre boppam nag yooyu incha allahu taala jeudi bi ci lay ñëw incha allah vendredi bi mooy nekk xadratul jumaa bis bi nga xam ne moom la jox yàlla ndax balaa ngaa naan yonent bi ne yàlla moo ñu sàkkati te bu ko deexoon def ñu ay bàyyi ma yàlla bu ñu defoon nag wala mu def ñu bëy wala mu def ñu xar loo ci man koy perte boo juddu woon nekk benn fas loo ci man lan nga ci mën yàlla def la ngay doomu aadama yàlla ne wala qad karamnaa bani aadama ba am ne le 15 novembre yonent bi moo ko moom waaye le 14 bi di vendredi incha allahu taala dañu koy jox yàlla bu ñu jullee takkusaan ba pare lal malaan bi naan allah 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 laa ilaha illallah laa ilaha illallah ba timis bu ñu jullee timis ba pare saafonteeg gan ya ñay jóge aéroport convoi yi dem jëli leen ñu war a ñëw ci samedi bi mu nekk bisu gàmmu gi. mu ngi nuyu kenn ku nekk tur ak sant ak service bi nga nekk ndax lii la citoyen di xaar ci état ndax citoyen day engagé wu def dara état ñëw accompagner ko citoyen da jiitu ci moom day tàmbali état ñëw jàppale ko couvrir ko ba mboolem rëcc yi ñu ci war a am yàlla mu muccal ko ci dañoo rafetlu bu baax ndaw yi fi teew ak journaliste yi fi teew dara warul ko loolu guddi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg la Baye Niass mooy sama sëriñ waaye nag yonent yàlla Muhammad moom bis bi waaye nag ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass laa amee mbëggeel boobu ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am tiraillement yu amoon ci ay jamono mooy kii murid la kii Baye Fall la kii xaadir la kii laayeen la ba bu ñu uddee bis sax bis bi dañ koy askanale feneen fu bokkul ak diine waaye esprit boobu laa gis ne ñun war nañ jóg ci loolu ndax citoyen sénégalais dafa am benn fort bi ñu am muy fortu sëriñ ndax àdduna bi dafay doxee lépp loo gis dafay am monde ku la jiitu même ñu gëmul sax wàllu njiit wala sëriñ ñu ngi ko toppee ci wàllu tubaab yi jàngale dafa am koo xam ne moo la supérieur moo waral soo gisee sa seet da nga ko tóojal jox ko respect ndax xam na loo xam ne yow xamoo ko ci li nga nekk loolu nag bu ñu demee ba toll ci loolu dañoo war a delloowaat ndaw yi xam ne ñun ñoo war a doon ñu war a téyewaat adduna bi kenn du jóge feneen kenn du jóge feneen di ñu dimbali suñu dëkk waaye nag réew boo ko bëggee tabax dafa am outil boo koy tabaxee outil bi mooy lan mooy lu jiitu mooy jomb ak kersa ak am ambition boobu nag moo indi ci gàmmu jaxaay ndax gàmmu jaxaay boo xoolee tàmbali bi nekkul loo xam ne nii la tàmbalee dafa tàmbalee lu ndaw loolu ñu am ay mëdët am ay yéene ba yàlla indi ko mu toll fii kon dañoo bay suñu waar ba pare état ñëw accompagner te si biir accompagnement boobu nag dafa am loo xam ne dañ ñoo yàlla ñoo dimbali ñu am ñoo xam ne dañ leen di saluer di leen wax na amuñ seen bay ku mel ni madame sous-préfet ñu tuddee ko Rokhaya Ciss nit koo xam ne am na cër bi ko yàlla cërale waaye dafa def devoiram ci biir citoyen bi te xam li ko yàlla cërale da kaa war a jaamoo ci yàlla ndax mënoon na nekk koo xam ne yàlla da ko jiital ba pare ci biir njiit bi mu am pouvoir bi muy woon askan bi lii suñu droit ci moom duñ ko ñemee jëli ji ndax lan ndax ni muy caractère ak ñun waaye dafa wàccee boppam ñu ànd ak ñëpp fépp foo xam ne dañ fay soxla état moom lañ fay njëkk a gis mu taxaw assisté fa kon kooku dañ ko war a
saluer di ko wane dëgg-dëgg bravo. beneen bu ci topp dinañ gërëm commissaire Thioub bu fi newoon mu doon nit koo xam ne ku yàlla may mbaax la mu doon nit koo xam ne ku ouvert la woon waaye yàlla dimbali ko ñu wàccee wax beneen commissaire muy commissaire Ndiaye mu doon nit koo xam ne man xooluma nit lu may defal waaye lu mu defal askan bi rek man maa ko moom man damaa jàpp ne lépp luñ fi def man lañ ko defal mu doon commissaire boo xam ne mu doon dëkk boo xam ne dëkk a dox daje la ndax ay banlieue ñoo fi daje yar yi day uute kenn ku nekk gis-gis yi day uute ñu doon ñoo xam ne wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañu ndax boo xoolee commissariat Jaxaay yenn jafe-jafe yi yu bëri boo gisee amu fi seen taxawaay ndax oto bi chaque jour yaa ngi gis muy wër te saay-saay buy gis oto police yaakaar naa ne pexam day commencé fekkeeku te loolu lu ko waral seen itte ak seen jàmbaarte moo waral loolu ñun sànni luñu kenn fleur gis nga ñun boo defee lu rafet dañuy wax ci lu rafet bi boo ko deful nag dañuy maanu doog ci yow nit ku nekk da ngaa war a xam sa devoir doo ko def doo ko laaj say droit comme ça ñu ngay jaay jàppal ne taxawaay bi nga taxaw ci dëkk bi ñun du ko taxawal yéen amuñu seen fay ndax lu waral loolu ndax ñun luñ jooyi woon ci autorité da ngeen ñëw jegeen ñu ci askan bi gis nga ndaw yii ñu am conscient lañu te ñu am xam-xam lañu te ñu jàngale te ñu am ay diplôme lañu te ñu am luñ bëgg lañu kenn ku nekk am na loo bëgg ndax nit wala nga fekkee seen comportement exemple boo fekkee soldat ci biir bango muy bërëngu di tëb nga jàppale dafa wayee ji wala dafa ñàkk kilifte wala xamul lu mu bëgg waaye yow yaa xamul lu mu bëgg ndax dafay def formation boo xam ne ngir bu doonee général pour mu mën a maîtriser wu loolu nag ngay xàmmee ci diggante tarbiya nga gis xale yi nekk ci biir daayira bi te yaa jàppe ne ñoom amuñu lu ñu bëgg noonu da ngaa comprendre ndax ki créé lii taxawal lii ñu ko doon seetaan ci xat rek la ko jàngee ba yàlla dimbali ko mu doon am ay diplôme ci loolu kii taxawal muy président bi diplôme bu mu am na ñoo xam ne ñu ngi nekk ci biir état bi jiite sax am ñu diplôme boobu lu waral loolu ndax dañoo xam fu ñu jëm kii toog ni Moussa Lim Gassama ingénieur la kon ay ndimbal la man li may wax samay ndaw réew góorgóorlu leen dara jombu leen état kenn ku nekk na jàpp ne yow yaay jëm bi état li état war ci yow mooy dafay ñëw accompagner la heure jàng bu jotee demal jàngi heure sàkku xam-xam bu jotee demal sàkku xam-xam heure liggéey bu jotee demal liggéey wërsëg nag yàlla moo ko jox nit leneen lu ci topp boo ko defee yàlla mën la dimbal nit dina am dund bu dal te jafe-jafe du am ci yow bu ñu ñaareel bu ñu yéenante lu bon nañ bëggante di gërëm ñëpp nag ndax wax ji mënoon na ñàkk waaye wax joo xam ne damaa topp di gërëm ñëpp ndax la damaa gis seen taxawaay boo xam ne wax dëgg yàlla rafetlu nañ ko ñun daal amul lu ñu wax du sant leen di leen gërëm monsieur le maire nag dañ koy gërëm ndax moom mooy premier njiit bu yàlla teg fi te citoyen yi tànn ko waaye dafa am loo xam ne ñun citoyen bi dañ xam ne maire cas social la maire xaarul ci moom lenn lu dul social su nga am joytuwaay yi ñu war a joytu ci moom lañu war a jaar pour mu dimbali ji maire nekkul fi ma Samba nekkul fi ma Demba nekkul fi kenn askan bi ñoo ko fal te askan bi ko fal ak ku ko falu sax ñoom ñëpp dafi nekkal kon dafa am lu ñuy xaar ci ñoom am na loo xam ne boo toppee di ko toppaat dafay mel ni dafa am loo bëgg ci moom waaye ñun dañoo bëgg Jaxaay nekk loo xam ne àdduna bi dañ koy seetaan dañuy gërëm ñëpp am na ñoo xam ne monsieur le maire dañoo war a gërëm comme ku mel ni place Ndao 100% Jaxaay dafa nekk koo xam ne jeune bu engagé wu la jeune boo xam ne xaarul dara mu ngi wane ndaw yi ni ñu war a bëggee seen réew amul benn retour bu ñëw ci moom kon kooku dañoo war a gërëm kooku ndax lan dañoo war a am ay jeunes yoo xam ne ay modèle lañu bëgg seen réew loolu nag dañ ko war a saluer nit jàmbaar dañ koy ñaanal waaye jàmbaar dañ koy ñaax nit waaw góor wala baal ma faju góom waaye seet na xol waaw góor seet na xol kon dañoo war a wax waaw góor hélas Ndao ak groupe bu mu jiite kon ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp yéen soxna si Bita ñu ngi leen di gërëm ak seen teewaay yal na yàlla mottali ba 15 novembre ñu ngi leen di xaar ci loolu li ma leen waxoon rek bu ma tegee mbokku taalibe bi bu teg fukki dërëm man bëgg naa teg junni xam nga lu waral loolu ndax yonent bi laa bëgg kenn du def lu baax nga dellu ci ginnaaw gis nga boo defee lu baax te yàlla rek a tax daaw na nga dellu ci ginnaaw jàppal ne loolu mooy sa priorité mooy sa yokkute te ba bu fi tëdd di fal
fenn du yéeg ci kaw bàyyi dëgg ci suuf même bu ko rafetalee sax bu yàgg dëgg mooy feeñ ci kaw kon nañ xam ne ñun ndaw ñi ñu ñoo war a defar réew mi kenn mënu ñoo defar réew mi ñu ndaw ñi toog sa buntu kër naan état deful dara dëkk bi doxul dëkk bi bu doxul